salaamaaleykum nuyuwaat naa leen baax a baax di leen ziar fi ñu commencé information yi mooy que ni ginnaaw bi ma nuyoo MGB ba pour la jéeri maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu waa SN yëpp donc fi ñu commencé information yi mooy ambassade bu Liban ambassade bu Iran bi nekk Liban moom nee na ñoom résistance iranien yi ak waa Russie dinañu défendre Syrie. dinañ défendre Syrie aussi tamit moom li mu si doole mooy que ni war nañu fexe ba li amoon si année yee passé bañ a répété waat comme dee yu métti ya fa amoon ak yooyu moom la ambassade bi wax ba tax na ambassade bi nee na aussi tamit nee na li ko waral yëpp mooy que ni occidentaux yi ak waa Turquie ñoo financé ñi nekk foofu pour ñuy janoog waa Syrie waaye li am solo daal mais ñoom waa résistance bu iranien yi ak waa Russie dinañ défendre Syrie waaw lii nag mën na nekk loo xamante ne genre stratégie de guerre la stratégie de guerre ndaxte ku nekk xam na ni américains yi ñoom fan yii la passé am na information yu génn ni am na ay armée Syrie yu jóge biir Syrie ñëw di jàppale Russie am na information yu génn ne ba tax na lii front bi bu jógaatee mën na nekk stratégie de guerre pour waa Russie gën a maanaam nekk fa lay nekk fii mais ku nekk xam na ni Russie résistant ak kii force yi mu yor macha allah dafa bare loolu tamit mën na waral gars yi teg stratégie boobu le fait que si ay Syrie dem ba ñëw di jàppale Russie si biir Ukraine. léegi ñu bëgg Syrie am lu mu tal loolu tamit mën na nekk stratégie guerre boobu mais daal li am ba am daal mooy que ni dana nekk lii dana ubbiwaat beneen jafe-jafe mën nañ wax jafe-jafe mën nañ bañ a wax jafe-jafe entre Poutine ak Erdogan ndaxte ñoom ñaar bokk kii ne si kii yu bëri. maanaam domaine yu bëri wala si mën nañ wax ne si bari na am na conflit yu bëri yoo xamante ni entre Erdogan ak Poutine ñoom ñaar ànduñu si benn côté lu si mel na côté bu dee côté Libye ñi Russie ñi Poutine di jàppale ak ñi Erdogan di jàppale duñu benn aussi tamit boo demee Azerbaïdjan ak Arménie ku nekk xam na ni fan yi léegi sax la Russie commencé ne xoog Azerbaïdjan mais Azerbaïdjan moom la Turquie daan jàppale Arménie moom moo signé woon ak Russie accord de sécurité ak bare na ay domaine daal yoo xamante ni Poutine ak Erdogan ñoom ñaar dañ fay jàkkaarloo nga xëy na mën na bañ yàq seen politique mais li am solo daal mooy tey tàngoon na trop bien vrai que am na information yu génn ni rebelle yi nangu nañu ville boobu ñu doon wax sànq mais aussi tamit am na information yu génn weddi lool ni loolu amoon am na ay information yu génn ndaxte ku nekk xam na ni guerre moom bu amee guerre médiatique dafay am aussi tamit guerre terrestre dafay am bu ko defee ñii dañuy wax ñii di weddi mais daal li si kanam rawali que dina gën a leer fii ak ay fan. ba léegi bokk na si information yooyu jëm si Syrie mooy que ni neenu rebelle yi dañu actuellement nii ñoo ngi dañu préparé seeni artillerie ay seeni munitions yëpp pour jàkkaarloog armée syrien bu Bachar al-Assad nee na si fàttali am na affrontement yu metti yu am si nord ouest Syrie bi entre force régime bu entre force
régime bi ak jihadis yi nekk foofu ndaxte jihadis yi dañu lancé benn offensif bu doy waar àllarba bii passé ba tax na neen offensif yooyu bu mu amee am na lu tolloog 200 morts. Observatoire yu Syrie ñoom ñoo yu yor wàllu droit de l'homme ñoo wax loolu nee na am na lu tolloog 200 personnes yu si faatu ba tax na nee na si côté jihadis yi am na ay victimes lu tolloog 19 civils yoo xamante ni frappe aérien yu Russie ñoo leen rey. man daal waa droit de l'homme daal jaaxal la na quoi le fait que ñu ne si côté Syrie am na plus de 200 morts ba pare ne bu dee si côté jihadis yi 200 civils ñoom ñoo si dee pour wax la ñoom ñëpp ñoo maanaam ñoom droit de l'homme yeeg comme ay ONU yooyu yëpp ak jihadis yi ñoo ànd ndaxte ku nekk xam na ni États-Unis bokk na si ñu jàppale jihadis yi mook Turquie ak OTAN ba tax nee na combat yi actuellement nii mi ngi daw entre jihadis yi ak seeni alliés nee na ñoo ngi def benn offensive si nord Syrie bi ba tey bokk na si information yi fee si Ukraine moom directeur bi yor wàllu centre lutte contre désinformation moom Kovalenko dafa déclaré ne Russie dafa teg missile yu bëri pour infrastructure yu Ukraine yi maanaam daal wàllu énergétique yeeg affaire Russie bëggul dara dox si ndax comme sedd bi nekk nii aussi tamit le fait que Russie bañ courant bi bare kii foofu mooy que ni industrie courant moo koy doxal te bu fekkee ni courant amul pour Ukraine mën a jàkkaarloog Russie ak mën a fabriquer ay munitions lu jafe lay doon ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info mooy que ni ministre de la défense bu Allemagne ak chef d'état-major général Frodin moom dafa wax ni kooku Christian Frodin moom la Allemagne yóbbu maam général mooy bokk na si général yi Allemagne yónni biir Ukraine pour ñuy jàppale Ukraine mais général bi si li mu wax moom dafa ni Ukraine du yàgg dara dina retiré wu biir Pakrovka mi ngi nekk ci région bu Donetsk bu du yàgg dara ci weer yi nii dina ñoom soldats ukrainiens dinañ retiré wu foofu xam nga jamono yi passé rek maa ngi leen koy wax ndaxte fan yi la passé kii demoon na fa Zelensky dem na fa jël fa ay photo ba ma si laa waxoon ni xam en général Zelensky fu mu defee photo yi rek du yàgg da Russie récupérer ville boobu léegi général bi moom la wax nee na Russie actuellement nii dafa jël initiative militaire ak tout si front yëpp ak si zone yëpp yu nekk nee na particulièrement nee na surtout nag Donbass bi nee na Donbass bi moom mooy point focal bu combat depuis weer yu bëri Donbass bi moo gën a tàng mais aussi tamit Russie attaqué na Russie dafa attaqué ak ànd ak militaires yu bëri ak ay ressources militaires yoo xamante ni kenn mënu ko imaginer moom la déclaré moom général bi ba tax na nee na mi ngi souligné ni Russie li muy def noonu tax na mu perte maximum 200 soldats par jour moom général loolu wax ba tey bokk na ci information yi neenu candidat Trump poste bi mu namee envoyé spécial pour biir Ukraine moom Clegg
nee na moom xam na danger bi nga xamante ni maanaam adhésion xam na danger bi nekk si Ukraine dugg biir OTAN nee na xam na danger ba tax na nee na bu ñëwee li mu njëkk a def mooy que ni maanaam ñoom ñu xool sanction yi nga xamante ni teg nañ ko Russie ak jéem a def benn cessez-le-feu ak jéem a xoolaat territoire Ukraine aussi tamit moom nee na si para moom nee na Washington du def mukk maanaam du na avenir u Ukraine biir OTAN maanaam Washington nekkul loo xamante ne nii bokk na si plan pour maanaam ñu dugal OTAN ñu dugal Ukraine biir OTAN waaw ndaxte nee na loolu provocation la bu ñuy def Russie waaw nee na OTAN nag nee na Ukraine pour mu dugg biir OTAN maanaam il fallait que ñoom ñëpp ñu ànd ak ñoom membre alliés yi il faut ñu ànd si mais nekkul ni kenn rek maanaam nekkul bu fekkee ni ñoom ñëpp ànd nañu si loolu du mën a nekk ndaxte OTAN seen kii loolu la quoi seen charte loolu la bu fekkee ni kenn kese dafa bañ comme li daloon Suède ak Finlande Turquie moom moo leen baare woon Turquie ba mu tegee loxoom si la Finlande dugg ba tey bokk na si information yi service renseignement yi français yi dañ ni Iran dana defar nucléaire fii ak quelques mois am la service renseignement yi wax neen moom lañ wax moom moo tax Nicolas Lerner moom chef de renseignement bu France bu yor wàllu extérieur réunion bi nga xamante ni Genève la doon amee si la waxe loolu ba tax na nee na responsable iranien yi nee na iranien yi ak européens yi actuellement ñoo ngi neen européens yi neen iranien actuellement ni ñoo ngi maanaam lii dañu bëgg ambition pour am nucléaire ba tax nee na si weer yu néew Iran dina am bombe nucléaire moom ki jiite wàllu renseignement France bi nekk extérieur ba tax na nee nu Iran bu fekkee ni programme nucléaire am boobu Iran daf ko am da nekk loo xamante ni day neen sécurité régionale Moyen-Orient bi maanaam dootu nekk maanaam Moyen-Orient bi dootu nekkati si sécurité surtout mondiale bi ak responsable européen aussi tamit neen daal ñoo ñëpp du nekk si dootu nekkati si sécurité ba tax na ñoom ñoo ngi teg pression Iran pour faire face maanaam contexte bi nga xamante ni actuellement ni moom lañ gis Iran jëm ko pour am bombe nucléaire ñeen daal ñoom dinañ def le tout pour Iran bañ am bombe nucléaire pourtant ñoom seen France seen presse bi daan dëkk di wax ni Iran bien vrai que ñoom ñoo ngi naan diine l'islam mayu leen pour ñuy am bombe nucléaire ba tax na dañ ko xaraamal mais teewul ñoom xam na ni Iran yor na bombe nucléaire expert France yi ñoom loolu lañ daan wax mais tey la fekk kon loolu dañ ko ay jamono maanaam dañ ko doon diaboliser rek ak di comme ni doon def Saddam Hussein ak yooyu pour jéem a teg plan pour dal si kaw Iran ba tey bokk na si information yi neen président Zelensky dafa doon dégg kii ak téléphone ak chancelier bu Allemagne si noonu si la chancelier bu Allemagne waxaale li mu doon maanaam partagé li mu doon waxtaan ak Poutine ba tax noonu si noonu nee na si la Zelensky waxee ni maanaam ñaata moyen pour jàmm am surtout nee na pour jàmm am daal lenn kese la mooy force militaire ak diplomatie nee loolu moo mën a yombal pour jàmm mën a am pour guerre bi arrêté nee na jàmm dëgg kenn mënu ko am si force maanaam pour Russie la bëgg a wax foofu ba tax na régime bu Ukraine xam ne ñoom wax nañu importance su
soutien international maanaam pour ñu continuer pour def pression sur Russie pour mu arrêter agression bi nga xamante ni ñu ngi koy def. ba tey bokk na ci information Zelensky dafa seq ak interview Sky News léegi ci la Zelensky ni ñoom seen territoire yi ñu jot a yore pare nanu maanaam actuellement li ñu jot a yor ni pare nanu pour dugg ci biir OTAN léegi bu ko defee ñu récupérer yeneen territoire ci côté diplomatie moom la déclaré moom président Zelensky. ñàkkul ni nag journal bi daf ko laaj ni ko ba xam mos nañ leen proposer lii mais li mu wax journal bi mooy que ni proposition bi ma wax mos ñu ko proposer wala ko Zelensky tontu. ba tey bokk na ci information yi ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Allemagne moom Annalena Baerbock dafa wax ni missile bi nga xamante Russie door na ko biir Ukraine nee na missile boobu missile bu danger la nee na missile bu danger ba tax na moom dafa def alerte ni missile bi ko Russie dooree biir Ukraine dafa coupé courant ci saa si courant yi dana coupé nee na lu tollook million personnes ukrainiens amuñu courant lu tollook 4,5 millions personnes ñoom ñëpp kenn amu si woon électricité moom ministère bi yor wala affaires étrangères bu Allemagne ñu wax la ba tax na nee na missile Poutine bi dafa viser également seen sécurité ba tax na mi ngi wax Europe yëpp ñu gën a investir ci wàllu défense pour protéger wu mais protéger rek mooy tax nga am jàmm. ba tax na journal bii di Reuters moom dafa ñëw ni mais dernière attaque bi nga xamante ni Russie def na ko dafa augmenter coupure courant yi amoon Ukraine dafa gën a yokk te nee na actuellement nii noonu lay demee ba hiver bi jeex aussi tamit nee na Russie dafa mën a alxamis démb beneen deuxième frappe bu yaatu ci infrastructure énergétique yu Ukraine yi ba tax na loolu bi ko Russie defee dafa provoqué coupure courant générale dans tout le pays nee na ci Ukraine yëpp courant bi dafa coupé démb bi Russie defee deuxième attaque bi ci missile Orosnik nee ba tax ne situation réseau électrique yu Ukraine actuellement ni dafa gën a yéeme actuellement ni Ukraine daal ci moment yu critique la nekk ci guerre bi mu nekk entre moom ak Russie. ba tey bokk na ci information yi moom chef de renseignement bu britannique yi moom dafa wax ni service renseignement yi britannique yi dañuy utiliser seen li ñu jot a xam di ko partager ak secret pour maanaam di ci dimbali Ukraine ci xeex bi muy xeex ak waa Russie moo tax lii moom dafay wane ni bu fekkoon ni ñoom dañuy jàppale Ukraine ci bépp boor ci arme ci xam-xam ci tactique ci stratégie lépp daal la ñuy jàppale Ukraine. ba tey bokk na ci information neen Ukraine ak dafa lancé benn invitation pour dugg biir OTAN semaine prochaine ci la woote loolu ba tax na nee na ministère bi yor wàllu affaires étrangères moom Andriy Sybiha moom moo demandé loolu moo demandé homologam yu OTAN pour invitation ba pour Ukraine mën a rejoindre alliance bu OTAN ne réunion bi nag dañ ko def Bruxelles ci semaine prochaine ki wax loolu nag mooy journal bii di Reuters moom moo ko publié tey le 29 novembre. ba tey bokk na ci information Angela Merkel moom dafa wax ni moom mooy ancien premier ministre bu Allemagne moom la fa Olaf Scholz remplacé
moom premier waxtaanu Russie ak Ukraine moom mi la fa fekkoon ñoom sax participé woon nañ fa waxtaan bi nag mi ngi amee woon Minsk nag biir Biélorussie la ne ci la ñu waxoon ba ci lañ waxtaanoon ba joxe accord ba nanguloon Russie li mu bëggoon yëpp mais par la suite dañu xotti kayit boobu sànni fële fekk instant boobu ñoom ñoo ngi gën a defar ñoo ngi gën a armé Ukraine di gën a préparer Ukraine di gën a defar ay bunker ak yooyu par la suite nag si lañu jógaat ni accord yooyu d'accord woon si ba tax na moom Angela Merkel nee na ancien chancelier bu Allemagne dafa wax ne moom li mu gis mooy que ni Ukraine ak ay alliés am ñu jël voie diplomatie maanaam daal ñu waxtaan daal mooy mën a jeexal guerre bi ak waa Russie ñeen waxtaan rek moom moo koy mën a jeexal mais nekk gisul ni ay armes wala yeneen moo koy jeexal. ba tey bokk na ci information yi Zelensky neen kii la nommé nouveau chef de commandement force terrestre yu armée ukrainien yi maanaam daal si gàttal la dàq na Zelensky ginnaaw bi mu dàqee Zalouzhny teg fa Zelensky par la suite si la dàq Zelensky nommé Mikhailo Drapety poste de commandement bu force armée force terrestre force armée Ukraine mais général division Mikhailo Drapety mi ngi organiser benn succès défense ci direction Kharkiv bi d'échouer opération offensive force armée Russie moom la déclaré moom président ukrainien bi moo kii benn réunion moom ak état major am ci la waxe loolu mais daal li nekk kiiwam daal mébétam mooy que ni organisation boo xamante ni dina am succès ci ko côté défense beeg surtout direction Kharkiv bi ak d'échouer opération offensive force Russie offensive bi ñuy def nii daal mu déchiré ko actuellement nii neen loolu mooy première mission ba tey boo ko ne si information am na information yu génnoon ambassade Corée du Sud bu nekk ONU moom sax foofu la ko njëkkoon souligner que ni Corée du Nord mi ngi bëgg a envoyer yeneen munition bi di ko jox Russie ba tax na service renseignement yu défense yu ukrainien ñoom nee na plus de 1000 systèmes artillerie moom la ak 1000 systèmes artillerie moom la Corée du Nord jox Russie ak 1000 missiles balistiques Course H-23 ak 24 nee na ak plus de 5 millions de obus déjà nee na transféré nañ ko Russie ñoom waa Corée du Nord service renseignement yu défense yu ukrainien yi nag ñoom ñoo génnee information boobu. ba tey bokk na si information dafa am benn journaliste boo xamante ni moom dafay dugg si biir militaire ukrainien mais militaire ukrainien ñoom li ñuy wax mooy que ni li nu bëgg moom journaliste bi si journal Bild la nekk journal moom Paul Rosemer moom journaliste allemand bi nee na armée ukrainien yi ñoom li ñuy wax mooy que ni nañ waxtaan ak jàmmam maanaam Ukraine ak ay alliés occidentaux yi mi nañ waxtaan Russie pour jàmmam ndaxte ñoom bëgg nu perte seen territoire seen suuf maanaam daal affaire bi ni muy gën a yàgg rek maanaam ñuy gën di perte seen suuf surtout nee na soldats yi ukrainiens yi nekk côté Donbass nee na ñoom nañu woo Russie si waxtaan moom journaliste bi moo wax loolu nee na seen soldats ukrainiens yi nekk côté Donbass ñooy wax loolu mooy que nañu woo Russie si waxtaan ba tax na nee na force nee dernier mois yi armée ukrainien bi dellu nañu ginnaaw si offensive bi nga xamante ni Russie ñu ngi koy def ba tax na troupe yi nekk si terrain bi ñoo leen di pousser pour ñu
li leen di pousse ñu arrière mooy que ni dañuy manque soutien maanaam dañuy manque ku leen di jàppale pour ki leen di man ravitaay ay armée ak yooyu loo tax ñuy mujj a dellu ginnaaw mais ñoom volonté nañu pour défendre mais seen suuf mais nee na soldats yu bëri ñoom dañu gis ni ñu xool solution diplomatie daal moom moo gën soldats yu ukrainien yu bëri na ñoom loolu leen gis ñu xool solution côté diplomatie moom moo gën moo ndaxte ñoom bëgguñu bàyyi nee na ba si occidentaux yi sax actuellement ni ñoo ngi leen commencé bàyyi ndaxte liñ leen digoon ni dañ leen di dimbali militairement manière efficace nee na loolu amul ba tax na daal ñoom ukrainien daal décision boobu leen jël nee na décision politique ak gouvernement seen gouvernement bi ñu waxtaan ak waa Russie daal moo gën sinon ñoom dañu gën a perte seen territoire mais nag ñi en général ñiy wax kenn du wane seen kanam yi journaliste bi nga xamante ni moom mooy dugg seen biir moom moo génnee loolu journal Bild ba tey bokk na seen information yi moom Zelensky nee na pare na pour jeexal guerre bi pare na pour arrêter guerre bi mu gën a gaawe mais dañ koy wéccee bàyyi ko mu dugg biir OTAN moom Zelensky loolu la wax mais aussi tamit nee na territoire Russie bi nga xamante actuellement moom la yor Russie daf ko koy bàyyee moom sa kay moom day wax lu impossible ba tax na daal moom Zelensky tey loolu wax mais daa pare na arrêté guerre bi tey mais nan tam nag mu dugg OTAN Russie bàyyi kaat rek moo di ko si jot a yore waaw xam naa fi ma ko ubbi woon fa laa koy jeexal mooy affaire u Syrie bi ki yor wàllu porte-parole bu Iran moom dafa ni offensive bi nga xam jihadis ñoo koy def du kenn ku dul États-Unis moo nekk ci ginnaaw ak Israël offensive bi rebelle yi def ci Daleb moom porte-parole iranien Ismaïl Bagay moo wax loolu ba tax na nee na du dara lu dul maanaam offensive bi ubbi woon ko lu dul bëgg diabolique benn genre diabolique entre États-Unis ak Israël aussi tamit ñoom ñoo ngi dànkaafu Turquie neenum Turquie pièce bi nga xamante ne nii waa États-Unis ak Israël ñoo ngi koy lal na fexe ba bu mu daanu ci pièce boobu moom Turquie waaw Turquie nag liñ ko ci tudd bari na trop en tout cas Iran moom avertir na Turquie nee na lii affaire yi bu mu ci dugg moom Turquie nag jamono yi mu ciy dugg jamono yooyu moom ak OTAN dañ neexoo waaw moom ak OTAN dañ neexoo looloo tax mais actuellement nii daal ba xam nga nen Russie sax bombardé na camp turquien yi nekk foofu mais daal ñoom daal wax nañu loolu Turquie neen daal Turquie pièce bi nga xam ne occidentaux yi ak États-Unis ñu ngi ko koy lalal ak Israël na fexe ba bu mu ci dugg waaw lii nu bëgg daal mooy que ni jaxase leen ñoom ñu xeex seen biir loolu rek leen bëgg kon mbokk yi xam naa foofu laa leen di tàggoo di leen wax ne jaam ak jaam ba suba jaam incha allah di wax ni seen mbégte seen qualité mooy seen mbégte si groupe SCM Info International